Jerry. Est-ce que tu sais ce que je dois faire? Qui peut le faire? C'est-à-dire? Je ne sais pas. Je ne sais pas. Mais tu sais ce que je veux dire? Tu sais ce que je veux dire? Tout ce que je veux faire. Et tu ne peux pas faire ça. Papa, qu'est-ce que tu veux dire? Je suis là. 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 Papa, qu'est-ce que tu veux dire? Yo xol nga ñu nekk ci sa entourage may waxati xol nga wër bi ñu nekk wëru sel bi ma bëgg ci def asaka ngir yalla yow ñu sey ñaata amuñu doom sey famille ma bëgg jubbu ak ñom ci wëru koor gi bien avant ba wëru koor ñew ta xam nga ni jëkkeer lu mu def ci biir kër fekk jabar jang ci wétam dinañ na jabar jabam bul tax ñu tek der bu ñaaw ci man dama la ko ñaan s'il te plaît dama la ko ñaan wëru koor la ñu nekk ta nga wañu tuuti sa xadar ya ngi mëni limo wagn fa da nga wex damay sey sey bu rafet xam nga yow lingom ngay wax dang ci bolé kan sadam mi nga xamni dang koy téré ndax wex té lima la yigal moy sama ndijay ci bopom man ak mom ci kër gi lolou du mësa nek tay mom lima nar ngeemé touti nga ci ma bañ ko def d'accord ok légui yow oui mani papa lo bëgg ndogo bala ngay dem man lima bëgg ndogo lima nara def ni moy ndogo lima dakal ci ndogo yépp. Ah bon? D'accord. Ok, maintenant je vais vous donner un rêve. Je vais vous donner un rêve. Je vais vous donner un rêve. Oui, moi. Oui, moi. Tu as bien entendu que tu es un peu plus de temps. Tu es un peu plus de temps. Tu es un peu plus de temps. Corps, fille. Tu es un peu plus de temps. Ce qui doit être fait, c'est qu'il faut faire. C'est ce que tu dis. Mais je suis venu à Dieu. Moi, quand on a eu le corps, je vois ce que tu as fait. Je ne l'ai pas vu, mais je l'ai dit. Mais aujourd'hui, quelle est-ce que tu as fait? Nafile, c'est toi. Nafile, c'est toi. Nafile, c'est toi. Je suis venu à la Nafile. Je ne suis pas Nafile. Je suis en gros Nafile. Je vais le laisser. Je vais le laisser. Je vais le laisser. Ijaya anguro woru nak lu nek dañu ko sakal waxtu Ija ambo so pare mbo so furu gi do joxal ma cham ñu na la ko bi waaw kay ma gisse bagage mbo dama la xana nak may changer benen nek keur la lay changer keur lay nak ma bëgg nga xam ni mbo chaan jeex la deug dess mbo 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 mak sa yaay ñoo bok nday ak bay mbo bi ngay nek gol sa ñang jet na ci lu ne luma am rek jox na la mbo ba nga toll ni nga toll ay sama rak ja gis nga li ma la wax ndijay li nga ma def bu ko sama yaay fekkone mo mo la ñëk gën ci biti sama rak ja soko tudde sama xel mi day sori fal ko joy seytane bu wax muy joy sama bâtiment bi yëngal ngok ndax sa rango ji bari yow dum lima xam lu ma la yeugal jaaral ni nga genn da nga wor nak sa yaay du fekke li bokk yow ni len yalla bolé yow sama bu communiquer la ngay sama ndijay est ce que yow falso sa bokk ne sama ndijay wa ma mbop lan la la def ba legui li ma def da bari te munuma la ko xam nga lan mo am waaw kay mbop dama wor te dama sonu bëgguma ciow kay bëgguma sunu def lu deggnu gennal ni am mbop xana may ma tag soxna ci lol lay bañu deg gennal ni ndijay mbop Apa dia nak? Tahu tak itu kau tadi? Mau tahu itu kau? Mana tu? Tu nak kau bayar ni way? Mau? Kita ikat. Way? Ada mu? Ada mu? Tenang. Buat begini deg-deg. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Yalla tegul kenn lu mënul. Lu mu na tegle fekk na nga mën ko waaw yalla tegul kenn lu mu mënul d'accord na mais yalla mo tegul kenn lu mu mën mom yow lo mën wa yow suñu yonenti bu bayiwon juroom fikk julli fuñu jëm heure bi duma ko julli
Luma am rek joxna la mu ba nga toll ni nga toll ay sama rak ja gis nga li ma la wax ndijay li nga ma def bu ko sama yaay fekkewon mu mo la ñëk gën ci biti sama rak ja soko tudde sama xel mi sori fal ko joy setan bi wax mu joy sama batima bi yëngu man dama sonu ci gën bi wuyma ceeb bi nga togu demb baaxul de dafa woow de ñe ko toyal ni yaay ceeb bi won koor fi la bu lox moy wor li ci wara jall da wara noy lek gi ngay wax yow waye man jaamu yalla geema ñor man man bañu umé koor ak li gisuma la nga nafi la gisuma ko ba sañ na ko wax wa tay kon yeen rak la joxe ñaata rak la joxe nafi le tay nafi le tay moy nga yow jog yow fi dem jax ja nafi le ji man samay nafi le bako man anguro lay nafi le damay baye bay teud jeul lepp borako dal ko julli ci jaay anguro worul nak lu nek dañu ko sakal waxtu bu ñaaw ci man dama la ko ñaan s'il te plaît dama la ko ñaan wëru koor lañu nek ta nga wañu tuti sa xadar yaangi melni limon wañu fa da nga wex damay sey sey bu rafet xam nga yow lingom ngay wax dang ci boles kan sadam mi nga xamni dang koy téré ndax wex te lima la yigal moy sama ndijaay ci bopam man ak mom ci kër gi lolou du mësa nek tay mo lima nar ngeema touti nga ci mo bañ ko def d'accord ok légui yow wuy mani papa lo bëgg ndogo bala ngay dem man lima bëgg ndogo lima nara def ni moy ndogo lima dakal ci ndogo yépp ah bon d'accord ok man nak ma ngi bëgg jommi ya xeyugul Jem. Gis ka xam nga yow man limo nara def ken munta temu def ko taguma la de te yegaluma la mais xam nga lan mo metti gis nga jamono ji lepp lu ci wadi def te bañ gatch fek la ci bu ca yag papa lo bëgg wax sama ndijay man ak mom ci kër gi tay leneen la ni wax pour nga xam lolou tay ji tay papa sañ nga def lolou yow xol nga ñi nekk ci sa entourage may waxati xol nga wër bi ñu nekk wër wu sel bi ma bëgg ci def asaka
ngir yalla yow ñu sey ñaatat amuñu doom sey famille ma bëgg jubo ñom ci wéru koor gi bien avant ba wéru koor ñew ta xam nga ni jëkkeer lu mu def ci biir kër fekk jabar jang ci wétam dinañ na jabar jaagon bu tax ñu tek